mi ngi gañe jamono ci atum 1854 ci dëkk bu ñuy wax Meewnu Jaxate ci ñaari wayjur yu sell soxna Maryama Sekk ak Mamadou Lo bi mu matee jàng alquraan karim moom Sëriñ Daam Abdourahman Lo ci atu waajuram woowu la dalee alquraan mu def fa ab diir waajuram génn àddina jox ko Sëriñ Masata Jaxate ci Meewnu Jaxate ginnaaw ba mu fa jógee ci la dem Kër Madieng ci Sëriñ Madieng Fallo bi mu fa jógee ci la dem Njiig Fall ci Sëriñ Njiig Fall foofee la déggee daaray Sëriñ Mamour Anta Sali jim sancoon Mbàkke Kajoor ngir jàngale mu dem fa ngir mottali aliwoom foofee la jàngee lu bari waaye Sëriñ Mamour Anta Sali seetlu ko xam ni kii kat wuute na ak ñeneen ñi ci aw melokaan ak farloom ci la ko Sëriñ Mamour Anta Sali tegee ci wetam ngir mu di ko jàngaleel jël leen ci ak njabootam jox ko mu leen di jàngal bokk na ci Maam Seex Anta Gaawaan ak Sëriñ Seex Coro Mbàkke ak kii di rakam Sëriñ Balla Coro Mbàkke Sëriñ Daam wéy na di jàngale sa daara ja ba di Mamour Anta Sali làqoo ci atum 1882 Sëriñ Tuuba wuutu ko ci daara ji di wéy di jàngale ba ni mu wooteem bu fiiw booba ni ndigal dama bàyyi ko fa suñu boroom képp koo xam ni jàng rek moo la fi indi man ngaa dem foo ko mën a àggalee te képp koo xam ni li ma bëgg nga bëgg toogal fa dox ci li ñuy dox ci la ko Sëriñ Daam bàyyee lépp lu mu jàppoon jaayante ak Sëriñ Tuuba ba ni Sëriñ Tuuba sancee Tuuba sampal ko fa daara fu ñuy wax Kër Balla googee la ñuy wax Ndaamaatu tey xam ngeen ni képp ku sant Lo fu mu mën a dëkk bu yàggee ndaam lañu koy woowee looloo waraloon turu Ndaamaatu wi daara jaanga woon sa wetu hôpital ba fu ñuy wax Ngelamu foofee la muy toowee Sëriñ Tuuba waaye foofee it la jotee ngërëmu Sëriñ Tuuba ci atum 1882 tolloog at mi Sëriñ Baara gañee jamono ci Sëriñ Tuuba joxoon na ko dëkkam bi mu sancoon di Daarul Alimul Xabiir ñu gën koo xamee ci Ndaam joxoon ko ko foofee la sampee kër sëriñ bi jox ko rakkam mu dëkkoo ko te moo di Soxna Aminata Mbàkke mi bokk ak Maam Cerno ndey ak baay foofee la jàngalee lim mu takku ci njabootuk Sëriñ Tuuba bokkoon na ci Sëriñ Mouhamadou Moustapha Mbàkke ak Sëriñ Mouhamadou Fadil Mbàkke ak Sëriñ Mouhamadou Basiru Mbàkke ak Sëriñ Moustapha Basir muy doomi Sëriñ Mouhamadou Basir jërëjëf Lo Ndaam jàngalekat bu màgg bi yal nañ la Yàlla fayal te yokk say leer jërëjëf Lo Ndaam yal nañ la Yàlla fayal te yokk say leer Sëriñ Daam Abdourahman Lo nekkoon ca mujj kéemaane nekkoon koo xamante ne bëggul benn julit rawatina am murit di nekk ci ay jafe-jafe ba tax mu ñaanoon Sëriñ Tuuba Mbàkke ne ko bépp julit bu may Yàlla ba may ga baru koo yóbbu sawara mu yan ko te kattanal ko ba mu attan ko Sëriñ Tuuba xamal ko ne manes ne la koo defal waaye ci ay sàkk bis bu ne nga naafila kaamil alxuraan bi loolee waraloon sëñ Ndaam saxaloon naafila kaamil alxuraan bi ngir bëgg texet murid ñépp jërëjëf Lo Ndaam yal na la Yàlla fayal te yokk say leer am na bis
Sëriñ Tuuba wóolu ko njaareem ngir jox ko ab leetar di ko xamal ne leetar bi sunu boroom moo la ko bind te mi ngi lay xamal diiru boo jotee leetar bi mboolem loo doon sàkku am nga ko te mi ngi lay xamal saa bu sa bët tàbbee mboolem loo doon sàkku am nga ko te mi ngi lay xamal diiru boo jotee leetar bii ba korom ngay génn àddina mënatoo fee def dara lu ko naqari lii mooy leetar bi. alhamdulillahi wahda wassalaatu wassalaamu ala man la nabiyya ba'da amma ba'd أيها المريد الصادق قام عبد الرحمن له متى تفقر عينك على هذه الحروف تيقن بأن كاتبها راض عنك ردا لا سخط بعده أبدا وأنه طالب من الله تبارك وتعالى ما يخبطك في أمثالك فتب نفسا وغرق عينا ولا تشك في كون هذا من ربك إليك بواسطته والله على ما نقول وكيل وكفى به شهيدا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ni ko Sëriñ Tuuba doyloo woon ba jox ko rakam noonee la ko doyloo woon ba jox ko doomam ju ñuy wax Soxna Jóob Mbàkke ngir mu dëppoo ko ba am na moom ñetti bant bokk na sax sim seetloo muy waajur Soxna Meeloo mi Soxna Jóob Mbàkke mu génne àddina Sëñ Muhammadu Mustafa ilaan na jeneen doomi Sëriñ Tuuba ju ñuy wax Soxna Musti Mbàkke jox ko ci ndaam ngir wéyal kóolite gi baayam amoon ak ci ndaam jërëjëf loola yal nan la yàlla fayal te yokk say leer. yal nan la yàlla fayal te yokk say leer ndax am na ay barkeelu yu am solo lu bari ci njabootuk Seexul Xadiim gi fa lañu feeñe jamono bari na it ñu ñu fa denc ci njabootuk Seexul Xadiim gi bokk na ci ña fa feeñe jamono Sëriñ Ibrahima Mbàkke ak Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke ak Sëriñ Muhammadul Murtada Mbàkke ak Soxna Moominatu Mbàkke ak ñeneen néeg bi Sëriñ Tuuba fanaanoon ñaari ati yàlla ma nga fa ñu di ko barkeeloo bant bi Sëriñ Muhammadul Mustafa ak Seex Muhammadul Fadil daan weer seen alli wooya ma nga fa ñu di ko barkeeloo néeg bi Sëriñ Daam Abdurahmaan Lo daan naafila téeméeri rakka yi mu jaayante woon ma nga fa ñu di ko barkeeloo néeg bi Sëriñ Abdul Xaadir ganee àddina itam ma nga fa ñu di ko barkeeloo Sëriñ Daam bind na téere buy leeral càllalak askan loo nga xam ne képp ku sant loo te ba nga xam loo bokk ak sa moroom boo liiree téere booba dinga ko xam ba tey bind na ak salaatu ala nabi at mi mu ko bindee mu tolloog 1337 moom la jël méngale ko ak benn turu yàlla ñu di ko ca kañ ak di ko ca ñaan sunu boroom may ko xol bu mën a muñ ni suuf mënee muñ lii mooy salaatu gi. Allahumma ya hadi ya latif ya salam ya fakur ya fattah ya alim ya khabir
يا ذا الجلال والإكرام يا منهم يا متفضل يا رافع يا نافع يا منهم يا وهب يا رازق يا فاتح أبواب الخير صل وسلم وبارك على سيد العرب والعجم سيدنا محمد وآله وصحبه غر النجوم وارضى عن قديمه وخليفه وحبيبه الشيخ البارع سيدي ومولاي أحمد ابن محمد ابن حبيب الله عليه رضوان الله تعالى أكبر وهب لي بداره كرما ولطفا ورحمة وتيسيرا وعناية وتوفيقا وتفضيلا وقوة الملائكة في امتثال الأمر وصبر التراب على عبادة العباد وأن تخرج من اعتقادي وأقوالي وأفعالي وأخلاقي وأحوالي كلها ظاهرا وباطنا كل ما لم ترضه لي وكل ما لم تقدره لي في القال والمآل بلا آفة ولا قدر وبالإجابة جدير إنك سميع قريب مجيب آمين يا رب العالمين. jërëjëf Lo Ndam yal nan la yàlla fayal te yokku say leer lu bari ci mag ñi tuddee nañ Sëriñ Ndam Abdourahman Lo doom ngir barkeelu ci waxi Sëriñ Tuuba ji mu waxoon bi ko Sëriñ Balla Faali jëng yëgalee ne ko soxna si kat dafa amoon tu tànk tuddee naa ko Sëriñ Ndam Abdourahman Lo Sëriñ Tuuba ne ko Ndam Abdourahman Lo de mat naa tuddee doom Sëriñ Ibrahima Mbakke tuddee na ko kii di Sëriñ Ndam Ata Mbakke Maam Seex Ibrahima Faal tuddee na ko ñeenti doom ak ñeneen noonee la wéye ba ka Sëriñ Tuuba daaloon wii di jàngale ba fu bàqa làqoo mu jël léppam jox ko Sëriñ Muhammadul Mustafa mi wuutu Sëriñ Tuuba Sëriñ Ndam Abdourahman Lo mi ngi génn àddina ci atum 1943 mardi 31 août tolloog talaata ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru baraxlu Sëriñ Ndam Abdourahman Lo am na bis mu nu koy fàttaliku muy fukki fan ak juróom ci weeru tamxarit di guddi ga Sëriñ Tuuba fanaanee fee ca Daam guddi googu lañu koy fàttaliku ci dëkk boobu ko Seexul Xadim daaloo ñuy ñaan ci darajay Sëriñ Ndam Abdourahman Lo jàngalekatub Sëriñ Tuuba Seexul Xadim ba ki jàngal li ëpp ci njabootug Sëriñ Tuuba gi sunu borom yokku ay leeram te tax ñu ci barkeem te barkeel daara ji ñu ko tuddee jërëjëf Lo Ndam yal nan la yàlla fayal te yokku say leer yaa jàngal ñi fi aw jërëjëf Lo Ndam ku fi yow jërëjëf Lo Ndam la buur yàlla yokku ay may jërëjëf Lo Ndam samay Alxuraan ci ay may ba ñëpp wax jërëjëf Lo Ndam lu ko ñëpp ay lu xam-xam ak jafe jërëjëf Lo Ndam samay yu teggin yu jafe jërëjëf Lo Ndam samay lu xam-xam ak jafe jërëjëf Lo Ndam samay yu teggin yu jafe jërëjëf Lo Ndam